ci spécial tabaski tey nag dañ naan ñu ngi borom Sisi dañ koy bàyyi rek mu leeral ko Mbathio siyaar na la. maa ngi leen delloo ziar bu baax a baax di nuyu waa Grand Théâtre TV bu baax a baax di leen sant di leen gërëm. waaw bu ñu bëggee xam tey journée bi Mbathio nu mu tabaskee ñu déparé loolu. waaw tabaski moom xam nga boo xëyee rek di nga baalu nit ñi àq boo demee baalu nit ñi àq foofu nga ñëw rey sa xar jàmm sant ak seen i toog ak sa famille guddi gi nga ñëw def comme ni ñu ko daan defee rek fii ci biir TFM noonu la. waaw ñu ne Mbathio Ndiaye bu Koungheul Mbathio jaayante ci aar bi ba Mbathio doon Mbathio àdduna loolu lan la. waaw gëm sa bopp rek foog naa ak foo mënti jugee ak loo mënti def boo gëmul sa bopp foog naa doo arrivé nit da ngay gëm sa bopp loo mënti def bu dee da ngay jaay Dakar sax gëmal sa bopp xam ne un jour viendra di nga arrivé incha allah gëm sa bopp rek loolu dara. casu Mbathio. tuddee naa leen ko tuddee naa ko buus sama xarit bi. waaw Mbathio tey ñu xëy dëgg benn xibaar bu dal ci suñu mbokk artisan ku ci mel ni Zula koo ko wax tey mu ne sama partenaire la ñu ci bari souvenir bu ñu mujjee am ci moom mooy koo ci wax mu ne vendredi wala samedi daje nañu budul dara avant muy dem bëggal na leen wala bëggee ngeen nga muy door a dem nga dégg tey ñu ne Zula génn na àdduna Mbathio bi mu yeewoo yëg loolu. waaw man personnellement moom wax dëgg yàlla du ma ne daf ma métti parce que ku matal dem muy man di keneen ku ci mataloon tey jii bu yàlla dogaloon ne interview bi may def ak yéen du àgg sax du àgg yàlla moo ko soxla mais Zula dafa nekk nit ku baax koo xam ne ku simple la xam nga aar bi bëri na ñu am ay façon mais moom amul façon samedi dañu gisante samedi muy laaj sama benn xarit maam faa ne ko Mbathio lu tax demul ci Davido bi ma ne ko man yëguma ko ma Davido dafa ñëw da nga war dem ci yooyu comme yow musique internationale nga bëgg deel dem ci yooyu di ma conseillé di ma wax ci musique bi samedi laa la wax de démb lundi ci guddi ay 3 heures du matin ñu ne ma gaañu na te li gën a métti mooy gaañu par accident feebaroo yëgluwoo defoo dara mais yàlla noonu la ko bëggee muy man di keneen di yow ku matal dem dafa matal dem ñuy jaay ko ñu koy jaalee peuple Saint-Louis bi yëpp di ko jaale peuple sénégalais bi yëpp parce que Zula ñëpp la man moom wax dëgg yàlla am personne li ma xam laay wax ci moom daf ma bëggoon fu mu ma séen day ñëw ba ci man nuyu ma koy ñaanal yàlla fa mu nekk gënal ko fi mu jógee. waaw Mbathio man dama naan Mbathio sans frontière sa digganteeg artistes yi ak ni aar bi mel nii ñu naan dox naag doxul ñàkk wóolante bi mais Mbathio sans frontière sa digganteeg artistes yi ba ñëpp koo ci wax Mbathio du ko ragal. waaw noonu la loolu rek yaa leen koy wan parce que man aar bi xam naa man maa fi mujjee ñëw soo moytu woon am na ñu ma fi njëkk fuuf ñu nga xam ne samay mag lañ samay xarit lañ mais ñoom ñëpp ma ñemee man aar bi aw ma ca kenn xaar ma yàlla ku ci ut ak man xaar ma yàlla na xam naa man yëguma ko parce que man ñëpp laa bëgg amal jàmm man du ma nitu xëy ñëpp laa bëgg amal jàmm di profité ci occasion bi di baalu ñëpp àq di wax ne képp koo xam ne man tooñ naa ko te yëguma ko maa ngi lay baalu parce que nit matul man nit kese laa damay tooñ ku ma tooñ nag man baal naa la te yàlla tax barke Serigne Babacar. waaw Sisi laa bëgg ñu waxtaan ci som rek Sisi Mbathio la pourquoi. waaw Sisi Mbathio da ngay marqué sa empreinte wane ne Mbathio moo ñëw loolu la rek. ñu ngi lay bëggee di la baalu àq. kontaan naa bu baax a baax nuyul ma waa Dakar TV ñëpp nuyu naa nag buus sama xarit sama photographe man ak moom dañoo yàgg waaw.